ay ca murit ay ca murit ay ca murit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte dellu siwaat ci jataayu xasida di jataay bi nga xam ni dañ ciy dalal ay jàngkati xasida di waxtaan ak ñoom ci njàngum xasida mi ñuy gën a xam bu baax a baax xam-xam yi nga xam ni nekk na ci biir njàngum xasida waaye gën a xam bu baax a baax jàngkati xasida yi xam seenum njàng xam bu baax lan mooy seeni activité looloo waral saa su nekk ñu fexe ba ànd ak kenn ci jàngkatu xasida yi ngir ngeen gën leen a xam gën leen a ràññee bu baax a baax gën a ràññee seenum njàng tey nag ñu war cee dalal Serigne Habib Gaye di jàngkatu xasida boo xam ni ñu bari taamu nañu am njàngam ñu bari itam miin nañu am njàngam Serigne Habib ñuy am mbégte dalal la fii di la nuyu di la ziyaara ñu bàyyi la nga nuyu ak ñu seetaan. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. sëñ Maam Thierno Diop ñu ngi lay fay nuyoo bu baax te di la ziyaara bu baax a baax tey am mbégte mu kawe ci ñëw ànd ak yow jitaay bu màgg bu tedd bii di jitaayu xasida nu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool. noonu la ñuy nuyoo sunu bunt ci sëriñ bi sëñ Ibra Xuja Mbàkke moom sëñ Abibu moom sëñ Mandumbe di nuyu mboolem soppe ak xarit am jàmm yëpp rek. fusti bi sarfil xasanaat sayyidatan lil muhsinaat maryamu fuxti mooxinaat hindal lasi lam yudraki fusti bi sarfil xasanaat sayyidatan lil muhsinaat maryamu fuxti mooxinaat hindal lasi lam yudraki kun fa yakunu laki xaat xayri rasulil antiqaat wa biki faasu soxti xaat walam yakun bi musriki lam yaxfa indal muminin kaw nekk hebal musinin ya umma xayril muxsinin maxsumatan min sarraki yaqudani lil matiki ma anki fadlan xatuki fusti bi bisril mutaki kulla taqiyil mudriki wajatuki liyawma bima yudimu li xuusan bima ila ixtiwa in sabima min xayri qasdi dariki anti sulalatul kiram ma amana wakil haram wa anti zati lihtiram bilanti hali sarraki sakara rabbuna al-karim zanaki sukran la yarim ibnuki nala ma yarum hindal lasi lam yudraki rumtu bisamin wabuki ridan yudimu khurbaki min rabbi zadil ubuki mutil huda wa nusuki billahi sikun fayakun talabtu minhu an yakun lakin isa min sarakun wa an yutiba man saki ya umaruhil maliki ya ummi jalil haliki ibnu kila bihaliki hindal alil mumasiki baraka fiki sul jalal wa fi ibniki nafi dalal bima yuqallidul halal liqari'in mumasiki hadiyati qusbila raddin kama tuqbila inda karimin khabila min jadikil mustabraki hadiyati qusbila raddin kama tuqbila inda karimin khabila min jadikil mustabraki salatu wassalamu ala rasulillah. jërëjëf Serigne Habib ci njàng moom solo moomu jërëjëf ci xasida googu nga jàng sëñ bi waa da ci tàgg Sayyidatuna Maryam ak Sayyiduna Isa muy xasida gu am solo njàng mi ku ko dégg sa xel dina am ci ku mu dem boo xam ni yu bari ràññee woon nañ ko
ci njàngum xasida radiyallahu anhu bëggoon nañoo xam daaju kan la ak lan moo leen maanaam lan mooy seen rapport maanaam ki nga xam ne moo doon jàng daaj bi ak yow ci sa bopp. ci laaj bi am solo bi nga xam ne moom nga ñu njëkk laaj nu ngi njëkk a ñaanal sëñ Abdou Diouf saa borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem te yokku maqaamam. daaj bii ma daaj ab daajam la moo ko daan daaj royee ko ci sëñ Moustapha Sy noonu la ma ko waxee woon ni ma daaj bii may daaj ci sëñ Moustapha Sy laa koy royee sama sëriñ moo ma joxoon ndigal ni ma sëñ Moustapha Sy buy jàng mu sëñ Malick Bassine waaw mu sëñ Malick Bassine ni buy sëriñam moo ko ne woon sëñ Moustapha am njàngam ñëpp mën nañ koo diglu ndax ma xaarijul xuruuf beeg yëpp da koy génne kon digal naa la nga ànd ak moom ci njàngu màggal gi li moo doon moom noonu la ma ko waxee mayit sama sëriñ moo ma boole sëñ Abdou Diouf ni ma am njàngam dégg naa nga koy jàng te it mën nga ko boo ko toppee mën nga ci am ndam. jërëjëf sëriñ bi muy lu am solo moom ab sëriñam moo ko booleeg sëñ Moustapha Sy di ko ràññi ko ci njàngum xasida yow itam sa sëriñ Ibra Xujja moo la boole ak sëriñ Abdou Diouf wax dëgg yàlla nga man daaj bi lool waaw ñi ngi seetaan itam bu fekkoon dañoo bëgg a xam maanaam say activité. waaw ginnaaw njàng mi it am na luñ ko booleel ndax loolu it mënut a ñàkk. ndax du jamono bu nekk nga nekk ci njàng mi. njàng mi moom daanaka programme lay doon ba programme diggante bi nag am na loo war a def loo xam ni lu mel ni liggéey mënut a ñàkk yàlla dogal nag yor nañ ci métier moo xam ni métier menuiserie bois la. menuiserie bois bu fekkee métier mi rek moom yàlla dogal na ni ñu mokkale Faatiha noonu lañ ko mokkale. alhamdulilah nekk fii nag ci buntu Pikine. biñ demee ba njàng mi may jot gi mayatuñ ñuy xëy ak wàcc dañ koy def commerce di jënd ak di jaay ci bant yi. nga xam ne au lieu ngay nekk di liggéey ci bant yi. da nga ciy commerce. waaw da ngay jël sa xaalis dem jënd matériel boo gisee ko maanaam da nga daan defar ay lal ak yu mel noonu naa ko defar waaye léegi damay jënd placé daal di jaay am ci li ma ciy am waaw noonu lañ ko doxalee nga xam ne du yàq ci dara ci sa liggéey ci njàng mi itam njàng mi waaw noonu lay dem boo fa nekkut it am na ñu la fa nekkal ci buntu Pikine bi jërëjëf muy la am solo sëñ bi ndax sëñ Tuubaa daana wax ni ku dul liggéey doo mën a jaamu yàlla nit jaamu yàlla gi bala nga koo mën a teg ci yoon maanaam bala moo mën a jaar yoon dëgg faaw ngay fexe di yëngutu te mooy di liggéey ndax loolu dafay tax li ngay def ci di ci liggéeyal sëñ Tuubaa muy njàngum xasida ndax njàngum xasida du lu ñuy commerce lu ñuy liggéeyalee sëñ Tuubaa la lu ñuy jaamoo yàlla la loolu nag ngir mu mën a sotti faaw nit ki jéem a nekk ci dara loo xam ne dana cay mën a yëngu ndax nit métier dafa am solo lool ci moom kon ñu ngi la ci sant bu baax ci nga xam ne yow royteef nga ci wàllu googu ci ndaw ñi nga xam ni ñu ngi dugg ci xasida yi xemmem nañ ko ba ñëw ci xasida yi nag dafa am koom mu ci nekk moo xam ni ku ci dugg boo moytuwut lu bari loo doon def mën nga koo bàyyi maanaam bu fekkoon da nga doon jàng boo amul ful la rek wala farlu woo rek mën ngaa bàyyi njàng ma bu dee da nga daan liggéey boo amul ful la wala farlu woo mën ngaa bàyyi liggéey ba ndax barke bi nga xam ne nekk na ci xasida yi waaye lay wane aw yoon mooy bañ a bàyyi loola bañ a bàyyi liggéey boobu nga xam ne di liggéey comme li nga ko waxee ñu bari ci jàngkat yi dañuy nekk ci liggéey ba mu yàgg seen yittewoo gi ñu leen di yittewoo dina tax duñu amati jot giñ amoon ngir mën a nekk ci liggéey bi waaye du tee maanaam xëy na ñu bàyyi fa nit wala ñu mu nekk ci seen xel ba tey nga xam ne léegi mi ngi nekk seen métier loolu di loo am solo kon dañ lay bàyyi nga jàngalal ñu xasida rek yàlla ya rahmanu ya rahimu ya barru ya karimu ya azimu yàlla ya rahmanu ya rahimu ya barru ya karimu ya azimu hamdan li munzili lana wadayya wa munzili sifai wa dawayya
حمدا لمنزلي لنا ودايا ومنزلي صفاء ودوايا من أمر العباد بدعاء ليدفعوا به عن البلايا ثم على من أيزما ثمرتها يبرى بلا بد وفاس بالقرن محمد طبيب الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحبه صابر عليها ما تجس الأسقام لصفائها هذا وإن اليوم سؤول أوجيها مبتقيا عون المجيب دايها وأستكي إليهما من ضرر خدم مسني أتى أراني مقتدرها يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أدفع درنا بجاه خير العالمين الأكرم ثم بيمني رمضان الله سمي الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا ومهمانا وتجاوزنا وأنزل يا ربنا خير النعم ما كان ما نخاف من شر النقم وهب لنا العذاب والمسايا وكفنا الآفات والرسايا وهب لنا الحرص على تهديه وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا سافي يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا سافي يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا سافي أنزل صفاك ما كان دايما ولا تؤملنا بالابتلاء وأنزل النفح ما كان ضري وأنزل الخير ما كان سري وأنزل العلم ما كان الجهل وأنزل الجود ما كان البخل وأنزل القناع ما كان الفقر وأنزل الذكر ما كان الكفر وصف جميع المسلمين أجلا ثم قهم خوفا وأسنا أجلا وناجهم وهافهم والتبهم ولا توقصهم بكسر ذنبهم فإنهم وإن أسوك يا أحد لقفلة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لضعف يسروا قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى خدا لكنما تلصص الجوارح أفداهم لأخبي الخبائه ولا توقصهم بما لا ينقذك ولهم أبي الذي لا ينفق يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب وأخرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل المجرم واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات سمها فيهم قدرا وجل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بازديادهم تقى وجعل جميع العلماء عاملين وجل جميع الحاملين مخلصين وجعل جميع المخلصين ساهدين وجعل جميع سائدين ناسين وجعل جميع ناسين صادقين وجعل جميع صادقين فائزين وآخرنا يا ربنا بالقدمة للمسلمين أبدا ورحمة وجعل لهم فينا أولا وخيرا وكوفهم منا أثا وديرا وآخرنا بحبهم لوجهك وآخرهم بحبنا فنطلق وجعل جميع إخوتي ونسبي في رحمتي يوم السداد نسبي واجعل لنا هنا وهنا ساقبة تفضلا فنقذها واجعل لنا هنا وأنا هذا ساقبة تفضلا فنقذها وأبلانا المكارم الأخلاق ما تحب بلا سقاق وهب لنا المكارم الأخلاق ما تحب بلا سقاق واجعل ساقرنا يوقر الكبير
واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تناسح ولا تحاسد ولا تقاسم ولا تدابر ولا تباخد ولا تنافر أتى نذيرا مسلمين الخاسين ومؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وهافنا بهافية تكون في الدارين خير آفية واحمي وحد وكفنا عن مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند ممات وقدا يوم القيامة بجاه خير من سفى الأمراض ووهب المرقوب والأغراض محمد طبيبنا الأمم المبرئ الأمراض والأسقام محمد طبيبنا الأمم المبرئ الأمراض والأسقام محمد طبيبنا الأمم المبرئ الأمراض والأسقام وصليا عليه ثم سلما وآله مع الشهاب الكرامة مع أفلح المسؤول بالدعاء وهو في المريض باستشفاء وللناس أيضا سادة أولو صفاء وفيدا يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب صفاء يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب صفاء ودم عليه في المساء وصفاء وأخلصا تنال صفاء وفلا بإذن ربنا وجاه مصطفى صلى عليه ربنا كما صفى بإذن ربنا وجاه مصطفى صلى عليه ربنا كما صفى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Cheikh Saliou Mbacké yaakaar naa ne ku dégg njàng mi rek njàng mi am na solo lool wax dëgg yàlla ku ko dégg itam ni ma ko waxee woon léegi sa xel dina dem ci sa Baye Omar Diouf Baye Abdou Diouf mi nga xam ni moo daan jàng daaj bi Baye Abdou Diouf wax dëgg yàlla jàmbaara la woon lool ci njàng mi ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko yërmande ak njëgal daraja Sëñ Tuubaa xam naa ne yegsi nañu fi ñu war a yëkkatee jotaay bi dañ lay jox nga wax kàddu yi nga xam moom ngay tàggatoo. am nañu mbégte bu baax ci jotaay bi nga xam ni dañ ci dalal mboolem mbokki jàngatu xasaayid yi. waaw kon numéro bi nga xam ni képp ku ñu bëgg a jot. boo ci jaaree di ñu jot. mooy 77. waaw 77. 681. 681. 81 encore. 81. 33. 33. 681. 681. 81 33. 81 33. waaw loolu mooy buum gi nga xam ne ku ci jaar rek. loolu mooy numéro Sëñ Habib Gaye bi. bu ko defee képp ku ko bëgg a jot rek mën nga jaar ci numéro boobu incha allah. waaw ñu lay sant bu baax nag. waaw di jërëjëf ñaan saa borom mu yàggale te wéral ndax yow sa taxawaay yi ñëpp xam nañ ko ci yoon wi ak di yaatal xam-xam ak di nekk koo xam ne wax dëgg yàlla roykaay nga ñu ngi ñaan saa borom mu guddal sa fan te wéral la. noonu la ñuy jaare di siyaare sëñ Moustapha Imam di ko ñaanal mu yàgg fi lool. ak sëñ Alaaji mi nga xam ne mooy suñu bunt ci moom sëñ Alaaji Diop. waaw sëñ Moudou Fall Bey ak mbooleem njabootu sëñ Moustapha Imam yëpp rek. sa wala sëñ Cheikh maa ngi koy ziyaare bu baax. di ziyaare mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy safoo njàng mi. ci daaj bi ñu koy daaj wax dëgg yàlla ñu ci bëri seq ak ñun ay teraanga. ku ci mel ni soxna Ndey Siise fee ca Pikine nekk ci buntu hôpital Dominique bi. di jaay ay tissus. ba ci lii ma sol sax moo ma ko xottil di ma xottil ay yére jamono bu ne. ak mboolem ñi nga xam ne dañoo seq ak ñun ay teraanga ñoom ñëpp. te jëmmi sëñ Tuubaa rek tax maa ngi leen di ziyaare. di ziyaare mboolem koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ñaan saa borom fekk def sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. di la gërëm di ñaan suñu borom mu dëgëral la te may la gudd fan may la ak wér ba yéene ji nga xam ni am nga ko ci njàngum xasida yéene ji nga xam ne am nga ko ci liggéeyal Serigne Touba nga def ci lu kawe sa njort di sant bu baax ñeen ñi nga xam ni saa su nekk yéen a ngi jàkkaarloog ñun duñu bàyyi xel ci jotaay yi ak jotaayu xasida yi ak jotaayu xam-xam yi di gërëm bu baax sëñ Moussa Gueye di gërëm Serigne Habibou Diop Serigne Moustapha Gueye di gërëm ñi nga xam ni saa su ne rek yéen a ngi ñuy topp ci réew mi wala ci bitim réew xanaa di leen tàggoo fii di leen jox dig daje ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay ca murit ay ca murit ay ca murit